fois ma tuddu baako ko tia narcie ak ay mer bu ma mer man na am bama ande ak mom ba tay awma dara luma neex mais c'est la première fois tay ma taxaw pour leral pour sénégalais xam moy kan général bu RFM man xawma kuy mettre tout bañ ma présent bama defé ko tia sama numéro ko tia ma dem mu dem wowuma ba ben jour affaire bi def na 1 mois ko tia dox ma wo ci defé na 77 0300 bo muy ko kan na bo sama doomu gi am suma ci mo 4 ans bo muy ça va ko kan la endo manako wa ko kan la mu ne wo élargé à popular rek ma tuk fi ma tuddon ci canapé bi ndax contane na comme wona ma taw ko ligéy len ndox ma tuk ci canapé bi di wax ak mom di jaabal ci biir sa dina ko wax ko ci no def ma sa sa numéro bi dama ko perto mo wax wo wala mo ne ma ak ñoo kay do la bu ba tay déggante wo ma ne ko billahi dama xamul appel yi ban mo ci sa numéro ndax dama enregistré sa numéro mais binduma ko mo ne ma wa juste dama la doon wax ni ndax yaa ngi ci liñ doon wax ba tay
méridien man xawma méridien musuma dem méridien mané comme daf may expliquer bëgg ma jappalé duma nek sax diko won né ko xawma ko muy décourager di couper mané ko wa xamna ko pour bu mo couper pour jaar ma laccé kon ci ma wax dama yegg lolu c'était 2011 ma am dom dëkk cité port sama dom am 4 ans ma jël scooter la dawal and ak ñuy wax élage konaté mi ngi France di ma dégg sama ben frère mais dut xam nako wa koloban rek dañuy jaay dal élage mo tal té mak sam man sax ma dawal ba téfé man élage ak may toy man ko bayil ma dawal ndax ñu xam né amna jàpp pour ko mu yoom ma dal ba ma lay ciëpp téfé yalla mi dara tawul ma duggu téfé fekk mu nekk kër ma laccé laccé ba fiñ ma wax mané ko allo kutia mune ma mané ko yexina bundu kër ci bokk rek kutia genn ak ben sabador bu marron ak jinj la sol sabador bu marron ak jinj genn jour bobu kutia genn dima jël restaurant bu dajé xoluma ci kutia bu baax jour bima kutia di jël super mode bu xéxam lay so xol kutia né kon ki mo kutia ok ñu dugg naka lañ dugg téfém automatiquement rek mané ah fi de kër la ndax bama duggé man gis na ay lal fofu gis fa ay kuddu gis fa lu ne nekete boobu kër la ñu koy aménager télé ku caa dema kër gaa ni ma ne ko ah dëkk la pe ma toog ba ma duggee toog rek bu ma ndur yegsi ba bu ma ndur yegsee ne ma sabaa na nga def ma ne ma sabaa bi ñaar mu dem dëpp ne ma koy seet ma ne ko ma ku caa moomu fi dina dama war nee na dafa war a defal man benn pilote ñew ne ma ñewal ñu enregistrer pilote bi yalla mi dara tawul intention ku tia fofu mënuma ko won xam ndax man nekkuma ci xelam man mënuma xam ndax ku tia daf ma dugal ci télé bi pour won ne ma la yexi nga ci télé bi dugg nga am nga liggéey pour mëna jaar ak man feneen mënuma xam lu ne ci boppam mais man sama bopp la xam bama duggee rek nekk ci studio bi automatiquement sama xel dalul ndax maa ngi naan man de xalaataguma sax ay nog ak ay ñàkk fay la mais dama ne ak fii ñu ma dugal nii duma ko réussir parce que man musuma def télé dégguma tubaab jànguma xawma lan mooy télé c' est la première fois ñu dëppal ma caméra lii duma ko réussir ma wax ko man ko ay kutia xam naa de ba ma gisee caméra yeeg yëpp nag maa am confiance dama xam naa dañ may jàppale de mais lii moom duma ko réussir mu ne ma enquête dinaa la jàppale pousse la di nga ko réussir mais ku tia fi ñu toogee yàlla bu nee waaw waaw rek lay doon ñu def pilote bi mu ne ma yaay endo ma ne ko maay endo endo na nga def yaa ngi seetaan yaa ngi ci TFM sénégalais yaa ngi lay seetaan ñu def émission mu wax ci ma ko ñu def jaru ma rek moom affaire bi famille Youssouf moom ñoom dañ bëgg lu leen di reetaan loo man xawma ne ñoom ñu ngi ci résil bi di ma seetaan Ibou Ndour ak Ndiaga Ndour ak Pouba Ndour ñu ngi ci résil bi matériel yi bees ñu doon ko installé kon maa ko caa ñu ngi ci studio bi mais ñoom ñu ngi gis ci résil bi ba ma paree dem sama yoon ñibbi defuma ci sama yaakaar parce que dama naan ah ma def fii defuma ko luñ may jëlee et puis foofu wéet na wéet boo xam ne man gisuma ko kenn xanaa buñ may jël ci télé dinaa gis ay nit ndekete Ndiaga Ndour Ibou Ndour Pouba Ndour ñu ngi ci résil bi moo ci seen i matériel ok ku caa pare dem résil bi seetaanaat ma moom li ñu def ñoom ñëpp ñu koy xool di ree Ibou ak Ndiaga ak ñoom ñëpp ne ko xale bi dafa intéressant dafa sab xorom dafa firi moom sax ñaata at laa ku caa ne moom am na doom ba divorcé na ndax ku caa moom a nettaliwaat nii man loolu fekk ma fa mu ne ma gars yi interessé wu nañ ci yow de ba ma woowee ay 22 heures fekk pare nañ enregistrement ay 18 heures ma ñibbi ay 22 heures 3 heures rek ku caa moom ba ma woowee nag ci daa ne waaw soit day nekk waaw jël na dem wala dee jëj ku caa woo ma dama allo Edo na nga def ma ne ko élage na nga def yaa ci jàpp mu ne ma sax ma ne ko affaire bi noo ko gisee mu ne ma top ma ne ak kii ma ko def kii daf may nax rek ba mu nee top nag ma ne lii yomb na dafa
del yeup maîtriser wuma ko ñu ne ma top man xama baye sama xel ci la commencé nak jour bobu la commencé di baye sama xel ci kutia ci bopam ñu tok ba ci lan demé néna ma top le lendemain 11h kutia wo waat ma té ma kutia xamantene ay presque mois wala 2 mois musuma wo ñu gissante face à face becc def ben pilote muy commencé di ma wo chaque jour mané ah na ko deglu parce que wërse fune lay jugé mais buma faté mukk ni man dama tass ak sama nawlé yor doom té amna fuma nit ñi xaar man loolu la mësa jital ci sama yoon ok bu ja xeyat la 11h rek wo ça va endo da nga def mané ko ma mune ma tay nak da nga am rendez-vous ak Youssou Ndour mané oh bu jall ñi néna man lay tambal li du jall demb pilote pilote bi ok tay mune ma Youssou Ndour la soxla ki man lay nax li du jall ma wax ko sama xarit yi am ak hélas ken ko tia dafa neex ñu no baye sa xel rek man te la man damay togo ay goor wax goor lay wax yefu goor lay def ma wax ak lay goor yi ne le mais lèche ki dafa bëgg nax way lèche dama da la mëna nax xana doto nante baye sa xel yow demal rek les déposer waat ma chaque jour hélas moma daal déposer mo déposer waat ma tay fm jour bi ma ne Youssou Ndour mo la soxla ma clé ni wax ci doon ba na ko lé comme na dama na lay dégg rek mo ne mo finalement Youssou Ndour da am vrai non ñëw wala nangam duma gis Youssou Ndour ma yexi dugg rek dama tok 5 minutes ku tiar mo nuy sama ene mo ne ko sama bien mo ne ma togal ci ma tok dama tok 5 minutes rek Youssou Ndour jugé ci porte bi ci gannaaw dugg bi tek mi ngi sol Aziz bu wex dal momi tamit ak pantalon ji lolou duma ko faté bam duggé bi TFM Youssou Ndour ñëw né sama man ko wa sama sama tiya mo tay rom bam rombé ku ta ñëw ci man dama grand bi ñëw na légui xaaral après ñu gis ko nak fofu nak sama xel dal mais ah ki dé sama bu jappal na yaara ta xamna parce que ki lim gis ñu yépp ci 2 jours ma def pilote pilote bi ok ñu xey mu né ma Youssou la soxla ma ñëw wuy ci Youssou Ndour mané len li mom dootul ci xaar ndax Youssou Ndour bëgguna ci affaire bi dootul fo ma paré ñu gisanté ak Youssou Ndour fo xamantene ci télé bi mom la ñëk def salle de maquillage wat na woon ba muy nekk kër ndax fa la bo assiette yu bari nekko Youssou Ndour recevoir na fofu mais avant de recevoir comme kutia moma fa duggal dañ tok di xaar ma na kutia Youssou Ndour né Abou Bilal kutia na ko waw ma na ko kay ñun ñaar kutia di dugg rek na ma ñu dem ñu duggando Youssou ne ma ça va na nga def no tuddu mu ne ko Amina la tuddu moy ki ma fi indi Amina ça va bien mané ko ça va Youssou ne ma may ma 2 minutes ma wax ko ci normal na ndax ko ci mo ko yow ma genn ku ci ak Youssou me ci bi ba ma togué ma nga dal ah ku ci de moma indi ba fi xana ko wax Youssou ko wara yakal xam na rek Sénégal tout mo da ngay am xel ko té ma da way ah bëgg na ci ndam parce que néna man pilote bi oké na fexé na ba ma am rencontre ak Youssou fekk na Youssou bu ay frère ñëw na ñu war ko pilote bi mu ne leen kii kala ñu kii dafa ci xamoo fii ni mu ne leen xale la def mais jëm leen ko toppatoo ngeen xool âge am bu fekkee ne mag na pour génn télé ngeen génn ko si télé bi mais bu fekkee majeur bu mu génn si télé bi parce que télé bi lire la te buñ fi génnee koo xam ne mineur la noonu mën nañu topp indil ñu problème ay raxam woowaat ma ne ma mais te yow ñaata at nga am ma ne leen man am naa presque 22 ans ma wax leen sama âge yëpp ñu ne ma ok mën nga ñu indil sa pièce d' identité ma ne leen man de ba ma divorcé sama pièce bëri ak sama passeport dafa réer kayit bu Italie laa am mais sama papier yëpp dafa réer ñoom ñoo ma defaral kayit ñoom waa TFM kayitu juddu laa indi ñu xam sama âge normal pour mën ma defaral beneen carte d' identité ak beneen passeport loolu ba tey c' était 2011 Youssou Ndour ba ma waxee Kutia daal ne ko woo ko Kutia woo ma ma tontoo Youssou sa ba ma ne ko sa ba bien mu ne ma parce que def télévision ma ne ko déedee mu ne ma man daal lenn rek laa la mën a wax comme Kutia moo la fi indi xam nga te Kutia moom nit ku baax la te yàgg naa ci ñoom loolu waxu kilifa la jàpp ko ba topp ko ma ne ko amul benn problème fa la yem ak man point yëkkati 20 000 francs moom Youssou Ndour ne ma am passam ma génn dama génn rek Kutia génn ma ne ko kon maa ngi dem mu ne ma naan tey moo yéeg ma génn ñibbi ba ma yeggaate sama kër sama frère bi ma àndal hélas dama mais est ce que gis nga grand bi ma ne ko billahi mu ne ma noo fis tàng ci ma ne ko lii kay dootul caaxaan mooy
commencé nak ci sama bop ma xamné ma ngi waja nek dara parce que li dootul tiaxan comme dem na ba gis yusuf ma yegg ma sama wa keur yi ni may tok élage ak ñom a wa probane yu waxtan ci affaire bi ma yow bu nga gisé yusuf lo def na man kay xawma sax may wax mais yow dang ko warona wax li li mané man dama rus amul mu ko wara wax man dal ko néna ma valider na ma rek alhamdoulillah dal ñew tok timis julli ba paré rek ku tia wo wat ma mané allo mune ma wa élo na nga def yow ré machallah dal nga ci am la chance dé grand dafa gis plot bi rek validé man ko ah alhamdoulillah j'espère que affaire bi mom dina dox xoluma ci xaaliss xoluma ci dara dox man na né gën ci ci télé rek yeneen opportunité dina dox suñ may fay juroomi deureum sax man xoluma ci lolu yépp ma daal di dox première émission ko taré ma suba lañ koy démarrer té direct lay doon préparé wu muy tout touché so muy tégal ni ñaari tabour yi ma nek xalé bu ndaw fokk ma créer ay affaire yu neex ci la commencé di créer côté la ci créer côté ñom elle a ser ben frère mu doon wax dafa gaaw yaa ko yalla xaré aji na moñu doxon mo pot probar da ne ko do créer côté parce que da na dem lu tegg rek mu na noli dafa côté ay tiep yapp ay tuya yu poté lu mu wax ne mais xolal ki dafa poté affaire bi amon japp ci man neex ma ba indi ko ci télé donc ko indi ci télé côté bobu mo ma lancé kuchar bu ne endo rek manako endo bu poté ngay am fofu lu wax manako poté lu wax manako poté émission bi foni ñu gis na FM télé bu bess la xam nga soxla na ay divertissement lu foni ñu doxal tak première émission ma kuchar deuxième émission ma kuchar suma paré émission rek damay tal sama moto dem ñibi ba ben jour une semaine ñu def émission une semaine may ñibi di jël taxi mune ma tay xana indi wo sa moto ma ko dede taxi la lay jël parce que moto bi elas da ko yobbo mune ma d'accord legui bay ma yobale la mune ko ok ko tan ma ban ko tay wat mane ko man sida port la dekk mune ma kon man ma lay diko wacc liberté lay wacc man jamono jo sax xawma dakar xawma fi liberté sa moto rek la xam ku tay ñu ñu wax kenn fenn ci rukuy rek mune borom taxi bi may ma fi ma wacc mu may ko mu wacc mune ko déposer ko mom mo fay taxi taxi bi yobbo ba sama kër légi nak sénégalais yi commencé ma xam commencé nañ ma xam bañ ma commencé xam ben jour ñu paré émission rek ko tané ba tay mom dama lay invité à Taria dafa bu tournage direct lañ wara def loy wax dama nan dé ma né dé dama né ko waaw ñu paré tournage bi paré def yépp mu né ma ki ñu génné yow génna ci buntu bi kèn bañ ñu gis man ma génné ci buntu bi ndax téfam ñaari buntu la lool tay nak ma daldi genn ci buntu bi ma wax taxaw fa mu ñew parce que buma gennul ci buntu bobu daw te ma wara gisante wat ak mom def émission suba dina metti ma genn xaar ko ba mu ñew mu ne ma une fois ku ñu dem liberté sama benn kër xarit naani ak aya ma ne ko man def wala dama taxaw di la xaar sama nuru bi woma ne ma sama doom yaramam dafa tan mu ne ma ka bo ma ne ko mu ne ma kon daw ma daw nit bi retina ñu defaat émission mu ne ma tay mom dinañ dem si sama xarit bi sama xarit da la bëgg gis ba pare dafa téye dafa bari xaalis marno ma ndimbaala tudd jarbaatu ma dikke ñaal yaayam ak ma dikke ñaa ñoo bokk nday ak baay man kii lu muy wax xaw ma ko lu muy wax man turu marno xaw ma koy marno de mais dama ko jàpp ndax marno mooma génn TFM man turu marno ma ndimbaa man dama bëgg a xam nu marno mel mané ko ku ci mune ma mané ko sama bot bi da ñewul te sama doom dama ko denkané sama dëkkal dooy ci suba ba tay bayil ma dem suba ma organisé wu jar ma sax ma indalé ko ci bu émission bi jéxé ñu dem ci sa xarit bi mune ma d'accord ñu paré waat émission lolu def presque ay 28 jours 29 jours ñu paré waat émission mune ma non ko tay mom dañuy dem ci invitation mané ko 100% mais bobu amatuma lu ma ko lay naa ba son daw naa ba dee amatuma lu ma ko lay mu ne ma tey dañuy dem ma def ko yenn saay mais nan nga leen di woon rek sa xel dafa teel non man duma dem si invitation ku ma xamul xam naa ne bu ma demee dara du xew mais bugguma comme télé laa ne nit gis ma fu dul télévision di ma baatal pour lan man may pare liggéey di ànd ak samay boss ci ay bukk ak ne ma naanuma ataaya fenn naanuma ataaya bam ma commencé di insister ci invitation bi sama xel dalatul ci moom
jour bi nga xamné ci lama mujjé wax waxu invitation bi dana ma tay dañuy dem mané ko d'accord dañuy dem muy sol assumé ko di sol ay yérém pour ñu dem ma daw ñepp ñoo ñaw ñott ci ko wa dama daw fofu mom parce que amatuma lay dama né poccet génn rek daw man bamay daw xamna ni jour bobu lay def effet mané man invitation bi bu yebo sama ligé yak mais man duma ci dem parce que lu mu wax dafa clair sama xarit da lay présenter dañ nga bëgg gis hein télé opportunité la bul fowé sa bop mën nga ci am lu né sama xat buma lay présenter yaayam ak ma diké ñaa ñoo bokku nday ak bay té xam nga ñoo ma diké ñoo nekk pouvoir fi né man yu may wax sax man xamoo lu ay pouvoir man légui la bokku ni correcté wu forcé sama bop xam affaire mané ko ok ma genn daw bama genné daw tok ku ca wowuma laaj ma fo taxawé ana nga gisuma la ma tok julli timis julli gé mais man toujours ma ngi nan ku ca suma wowé du wax jam gis nga sama téléphone bi dafa sonné rek sama fit bi ni top mané ki du wax jam tay allo hello mané ko wa ça va ku ca la nga def mune ma may man dal dafa am ben affaire bu mu la bëgg annoncer lolu yépp c'est 2011 ben jour la ande ku ca mané ko lo mo bëgg annoncer mune ma way man dé ñi géré société ressources humaines waaw loolu la ma wax mune ma man de xawma sax luy loolu mune ma man de ressources humaines bi ñoo ma woo léegi ne ma une fois que Amina arrêté émission yi parce que dafa vulgaire ay mbàkke ñoo woote ci télé bi ne xale bi ay waxam dafa vulgaire gis ma foofu man xam naa lu ko caa di wax yëpp am dëgg ma boole ko nag di lox tiit parce que xam naa ne génn naa télé nit ñi commencé nañ maa xam commencé maa apprécié te kii dafa nekk pour yàqal ma mane waye graw mane ko ah legui nak mune ma non legui yow dal togal nga deugul parce que ñom fim ne ni comme bëggatuñ la ya bëgg na xam fami do buñ la bëggatul dañ lay xex te ñom ngéré ça va mane ah mune ma waaw ci sas ma liggéey ba am ma wo ko tuddu Dorine Gueye té FM la néwon ñepp war nañ ko xam ta Dorine la ko dal ba mane ko Dorine mune ma ma expliquer ko affaire yépp nu mu démé revenir ma ba ca lendemé ba man ma woowaat ko dafa allo tonton man déggma la man la Amina affaire yooyu mu ne ma ni man duma ci man dara parce que télé bi bébé la mu ne ma te télé bi soxla wul coom te tey comme yow moo la fi indi ngeen am problème mu demee nii Youssou nekk fi Boubacar nekk fi boobu Youssou Boubacar Vivian dañ dem Amérique temps yooyu ñu ngi sëy ñu dem Amérique ñaka dem ak ñoom ñëpp dañ voyage te nekk ñu il faut ma bàyyi ba ñu ñëw ñu réglé ko ndax heure bii lu ma ci def mën na mer bindal télé bi loo xam ne télé bi soxlaagut loolu ndax télé bi bébé la ma ne ko d' accord foofu tamit amatuma yaakaar ndax dama jàppoon ne su ma waxee rek automatiquement ñaka def ma naan non kon defal leneen mais nit wax tamit am na si droit ma ne ok c' est bon yoon jeexul lu dul yàlla neen la ma toog rek commencé naa génn sax sama xel ci télé bay xool leneen lu ma def ma toog sama loo xam ne dooy assuré bi defal sama bopp rek tuddu Abdou Ndiaye booba ba ma Abdou Ndiaye moom nga sa waa nga def ma ne ko maa ngi préwé man la Abdou ma ne ko kuy Abdou ma ne ma Abdou Ndiaye deux est ma ko ne ko doo ko taal Ndiaye ma ne ko ah sa waa nga def ma dañoo bëggoon jël dañ soxla woon rendez vous ak yow ma ne ko ah yéen fan ngeen nekk mu ne ma deux est ma ne ko deux est fan la nekk mu ne ma banque xaw ma naan
des mësa dem bureau Elan Ndiaye lima len di wax di ngeen ko xam waye bu ma ko tay ñu né problème deful 15 jours nit ñi gisatuñ ma bindu ko amina dakk nañ ko TFM amina li amina li amina li wa deux espoir dem ba ma démé dogo ñoom ñu waxante ak man li nga xamantene ñoom nit bëkk ñu waxante ak man li ñu bëkk ci ma tok bu waxat ñoom ba nga xamantene dara kessul pour man ma accordé pour ligéyé deux es ma gis ben numéro 813 xawma tak tak rek mo ngi allo mu ne ma sama ko gal la endo man ko wa ko kal la mu ne ma man la Boubacar Mou légi suba 13h bi nga am jot mané ko wa mune mo suba 13h na nga ñew té o lieu ma délu ci ñama doon waxal pour nga xamné xalé xew xalé mëna jappalé o lieu ma délu ci ñama doon waxal dénéne réunion bi dañ koy wax dañ koy ci ba mëna jappal parce que man dama am sama doon dama fé mais dama dem o lieu ma def ko dama génn rek daw dénéne ñibi suba rendez-vous lañ ma jox da waxuma len dara man dama ciugé fofu rek daw dem ñibi sama kër bama démé ñibi sama kër suba jot ma sangu ba set sol sama yéré tal sama moto dem téfé muy jogo auto ba yé ci dara dama ta am rendez vous ak ko ñu dama oké togal xaar ba do bureau dorim bi bu bakkar ñew dama sama nga dem dama sama dia mu dama yéssi ma yéssi ñu tok ci ben fi ñi défé journal la téfé ay mëñ mo fa dem ñu tok ci ay tip mu ne ma affaire bi naka la démé ma ne ko man daal ko ciar defuma dara chaque jour daf may invité ben kër ak ay ma bay sa yuma invité ma wax ko dafa munuma dem tay munuma dem tay ba benn bës mu invité ma ma daw mu ma yegg sama kër mu woma ne ma tere bi dàq nañ la parce que yaa ma gën a xam famille du mu tag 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 bu ma at mu ne ma ok mu ne ma soxla wul stress àdduna loo gis rek opportunité la mu ne ma léegi dinañ xool émission xale defal la ko ci la ma buggoon bu dëkkee créé concept boo xamante ne bésel bas lañ ma boole lool mooy tourner émission boobu génnu après ci lañ ma booleeg Aïssatou Diop Fall mu may defaral ay émission pour ma mën a génn ci télé bi def nañ luñ mën pour ma génn ci télé bi xam nga émission boo koy defar day jël temps ñuy tourner rek di teg temps yooyu looloo amoon tourner nañ ak mu saw tourner ak keneen ak keneen kër yëpp mu nekk en boîte ba benn jour ñu ne ma dafa am benn émission bu tudd Dakar na doon faa temps yooyu Dakar na doon faa ñaatam moo ko doon def Ndeye Dar ak Bessel ñu dugal ma si Dakar na doon faa mooy suma première émission bu ma njëkk a def rek réussir ko mbur laa ko defee suñu bët naka laa réussir émission boobu Dakar na doon faa nit ñi naan mais Endo ñëwaat na affaire yi di jël ampleur rek ku caa xëy génnaat ne waaw temps yooyu maa ngi am copain bu tudd Amodio bu nekk Allemagne sama xarit la yar ma moo ku caa ñoo bokk benn poj HLM amul woo ñoom ñëpp waa HLM moo ku caa ne ko mais yow bàyyi kii yaa ngi koy xas di ko wax ay caga te xamaloo ko dara dama def émission bi réussir ko rek temps yooyu maa ngi am benn Opel bu tudd war ngeen ko xam bu rouge bi medul benn deux porte bu rouge la mi ñi dama toog naa ma léegi bàyyi na moto yaa ngi ko wax ma ne ko waaw man ko yéen yéen laa yàq bu jaare jéem ñu tax sama moto ci internet bi naan waaw ñu ngi nii ay caga lañ jël favoriser ko jox ko oto ñun ñi nga xam ne ñoo fi nekk di def liggéey bu mucc ayu kenn joxuñu dara fii nekk fi cagaa gën nekk fi nit ku baax ay nit ne ma mais lii demandé ko mais ne leen ah comme ci loxoom laa jaar ba dugg fa du ma demandé